وجهت وجهي لمن لتيا وبراهيا لوالدي وجهت وجهي لمن لتيا وبراهيا لوالدي صل على خير الورى محمد وآله وصحبه يا صمد صل عليه بالسلام واغفر لوالدي والحقوق كفري يا من هباني بالمنى والغمان أبي وأمي بالذين بها نجيبا من العذاب والغذاب بالمصطفى ومن إليه waaye kenn war ci mën a wax ni Sëñ Tuubaa moo jur bi leer ni ci yàlla na jaar ci moom ñëw ci moom mooy seen baax yàlla bi ñu existé ci àdduna ba tey waroon la bi am ko yaa ma ko nekk nañu lool dafa am seen doxal ma Tuubaa moo di yaram ci moom la ko yàlla te doxal na ko doomu Sëñ Tuubaa bi ñu wax seen bopp ñu nekk moo di nag ca la yàlla ñu ko suñu baax yaa ko wax na su ko neexee ak su ko naqaree faatu ñu cee jàpp sëñ Bara tamit bu ñu leen waxal ay at moom ñu tëdd ko daaw waaye bari naa xam sëñ Bara mu dugg Kajoor nag ay waxtu yoo xam ne su ma leen ko waxee su ma leen ko waxee ab sëriñ doo fa teg tànk Kajoor li waral loolu dafa am lu ko waral ci biir Kajoor ndax Kajoor daal la ndëmul waaye nag li indi wàllu Kajoor ay mbir ak i jëf ndax moom sëñ Bara daana dugg ci dëkk ponkal mi wax ay nitam ne leen kii ak sëriñ la may jaay waaye xaar bu fanaan tey di topp seen di def ay mbiram lu ne mu def lu ne mu wax moom su xëyee moom sëñ Bara koy taxaw bii ci dund ko ne mu xam dëkk yi xam kii xam sant yi xam yëpp loolu daa wàll ba ci seen sëriñ bi ngeen yaakaar sax dinaa dugg ci dëkk sax ay nit dina fi fekk ak dina ñëw may reetaan ak di ñëw loolu la ci maam sa tukki te daay na doy na sëkk exemple ndax doy na sëkk exemple wax ma àgg na maanaam yi dañuy wax ne am naa àndal lay sax wala ma nag dégg naa xeex yow boo wax sax yaay gën su jóg rek xam na yaay gën bëggoon na loolu sëñ bi moom waaye xam naa la yu fa àddina moo gën forest ndax ku jógee fii ci kaw suuf dafa am lu wax léegi rek man nag ku ma wax comme ni jëloon bi waaye dafa am loo xamante ne sa ëpp soo ko mos ko kii comme ne mën na maa taxaw sa digganteeg sa bopp wallaahi machine soo gëmul doo si ko dafay taw fii ci kaw suuf bu ëllëgee bu ñu def mais am nañ ci yaakaar bëgg na sax moom muy toog di wax li mu jëlee ci maam fii daa mat sa lim dox moom seen si
Cheikh moom Lamine Bara yi mu sottoo dafa ko maanaam dafa sotti ko ci moom kon képp ku aju ci moom dama bëgg lépp looy tëddee ci wala nga yeewoo wala nga koy lekkaale wala nga koy naanal nga xam ne yow am nga sëriñ bu mat sëriñ tekkiitul moom muy toog naan mën naa laa nangam wala sëñ Bara def na ci man naa déedéet loolu ñun dañ cee mat seere bu yëpp te man mii di wax ku ma xam-xam ne du ma waxal defee compte yi ci parce que jàngal nañu yar nañu xamal nañu suñu bopp fan bokkee xam nañu lépp gën nañ bu baax Sëñ Tuubaa xam nañ bu baax it kan mooy Sëñ Tuubaa waaye xam nañ bu baax xam na Sëñ Tuubaa di def mbir yàlla subhaanahu wa taala boo ko jox muy sedd la man ba maa ngi déglu waaye bëgg ku ma sax yow ngay wax xam nga Sëñ Bara lan la Sëñ Bara def ci parce que képp ku jàkkaarloo yow xam nga barki dem mu dong laa nekk ci jafe-jafe wallaahi la te jafe-jafe yu doy waar ma ak Cheikh na am bu baax moom ñu ma ci génn kon loolu bu ma tuugul fii ci seen kanam seere leen ma ko wax nag ngir wa maa sayidnaa illaa Fall la Cheikh Ibrahima Fall waxoon ci Sëñ Tuubaa fii ci Mbàkke Kajoor loolu moom moo nekk ci moom bi kon mun ñoo mën a taxaw wane kan mooy seen Sidi Mbàkke la place am na loo xam ne mos naa ko waxtaane ak benn taalibe ma nga ca Ndar ma ne ko moom mu ne ma moom de borom Fass lay tuddoo ma ne ko waaw borom Fass lay tuddoo ma ah moom sëñ bi turam yi lay na de ma ne ko waaw mu ne ma xam na Fass ma ne ko da koo am moo tax mu di ko tuddoo ba Fass googu bu ma ko mënuloon billaahi la si laa ilaaha illa hu du ma toog fii di ko moom xam na ma bu wér kon ñun li des suñu diggante moom mooy ñu ñaanal ko mu yàgg ci dëgg te yàlla aar ko lafal ko teg mu àgg fa mu jóg moom mboolem taalibe yi gën ko bokkal ak sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf naar daa mun te fekk daane law ba ci amu ci balay sa li ñuy wax lépp dañ ko war a daaneel ci rek li kafi woon mooy ci fii rek toog nanu fa Ndar nga ne yàlla nan fekk say juróom fukki at te sama ñeent fukk ak juróom la fi def balay ndox balay sax mooy sama xol seet na lii rek laa doon waaw waaye ñaar yi mu bokk ku ci bokk war a mën a banque mbaa ngay tàllal ndax dama ni Serigne Touba maamam bu doon kenn dina ko xam Serigne Jéeré koy xam doomi maama Muslaaj ci am moom kii meññ Serigne Amadou Tasrif mu meññ gor si toog di soxna Bintu si soxna Bintu wëlbati bu waat Serigne Birahim bokk ak Serigne Jéeri Mama Fa Jama jël si waat ci muy ndey sugu bàyyi sugu duñ doon seet bete ca wàllu wooyu mu bokk ca Serigne Sidi del Sidi Serigne Amar ak Cheikh Mouhamad Lamine ak Serigne Touba Serigne Sidi del si waati Serigne Amar di ndey Mbàkke Baye Mbàkke kon Mbàkke ba mun ta ban ko munoo tàllan keneen ku ko fi jéem a defit yaa koy dam waaye balay saburi yàlla nañ fekke say 50 ans léegi nii damaa dugg ci buntu bi gone yi ni ma sëñ baa ngi lay laaj ca suba ba léegi man leen lu xew mooma loolu nag buñ ko waxee xam na ko jëmm ji nu àndal moom la ñuy wax Omar Baas waxtaane naa ko yow si ñi bàyyi ko ngaay gépp xam nañ ko serviteur la ñu jàppale l'islam Serigne Saliou woo ko yarit ba yéwén ko bopp waaye ba mu ne cëpp ngaay ci defam Serigne Sidi la ko yàlla muy suñu dem waaye nag danga noo xamaloon ne bu yàqoo nu na bu defarul nu na moo tax fépp fu nu taxaw nit soxla na ci lu baax lenn taxaw jëm ca ànd waaye bàllañ fi buy sëñ Mbàkke Maaram yàgg fi rek nga ni ñaan ci nun buñ toogee ba ñëw fi yow sunu aajo door a fa ju fi tool la la nga nu waxan day tee yàgg fi loolu sëñ bi dandu seen ma woon la saawaay def nañ ko bu yàgg parce que à partir du 25 tàmbali nañ indi seen jëf 27 le 27 au plus tard def nañ virement ci seen compte
waaye dañ ñoo jàngal nampatal bi ci taaru bi sañu ñu woon jëf suñu jëf jëwriñ général bii suñu jëwriñ joxe ko jëfam moo waraloon ci subaak léegi ñu ne teg ñu ko xaar bu joxee jëmbalam comme ñun ñoo toftalu ci moom ñoo jëmbal suñu sas waaw ndax yoonu mooy ci taaru ba nga jël nit waaw te comme jëwriñ mooy suñu jëwriñ waaw bu joxee jëmbalam ñu mën a joxe ñu suñu sas ma ne seedeel ni mbooloo mii nga xamante ni moo leen nga màgg ñoom ñu faree ca Ndar amu ci kenn boo xamante ne amul benn jëriñ boo xamante ne yaa ko si du ma tuddaat seen dugub ak ambassadeur bi ba ñoo def liggéey bi waaye le 27 au plus tard jëf daje le premier ni mu ko waxee ñoom 23 heures lañu ñëw sama kër bi ñu defee virement yi le 27 ñoom seen jëf ñu def diggante le premier ak léegi li ci doble boîte ba 5000 francs bii nga xamante ni Papa Fall moo ko def moom la ñu dajale yegg si na ci 350 virement bi reçu bi ngi ci biir 675 000 ak 300 000 yi nga xamante ni mooy ak yéen nga sax ñu koy sant ak yéen dañu boole ko nekk nii waaye 675 700 ñu ngi ci seen tool boo nee nañ ko def ko virement lii di bokk le premier ak yéen ma ñu leen di ñaan rek mbàcc ngeen ñaanal gën ñoo kàttanal gën ñoo yokk gën ñoo dimbali gën ñoo jàppale ndax lii lu mel yéen a nu ko def def ko ni leen neex defee ko ni leen neex gën a jàppale Mbàkke sa jàmbaar yi nga xool dafa gën pour ni ma ko ñu la yaakaar ne ñu la fonk rek lépp loo xamante ne nee na topp ci seen loxo yi lijjantiwuñu ndax divorcé la ko wax wala ambassadeur waaye bépp kàddu boo xamante ni yëkkati naa ko jox ci ñoom sa kàddu bopp di leen ci ànd ak man liggéey bi yombalal ma ko bu ma soññee benn yoon laa ko def te ambassadeur bii laa ko soññi bu soññi ko mbooloo lay ñëw sama kër diñ ma ko fekk sax yàlla xam na ni xamuma ñaar fekk lay toll waaye jëm yëpp maase nañ nangu di jëf say digal di bàyyi seen rek kon gën ñoo dimbali gën ñoo yokk gën ñoo kat ndax nit say taalu ba lañ yaa ñu dimbali yaa ñu waaw yaa ñu moom tagi yaa ñu moom te say jëf rek ñu sàmm saa su kon gën ñoo kattanal gën ñoo dimbali gën leen a yokk ba te gën leen a kattanal ndax ñun lépp lu ñu am saa ñu yéene lañ ko lépp lu ñu am soo ba ngoon lépp lu ñu dox sa bët lañ ci la donc ñooñu ay jàmbaar lañ ñu say doon seen kanam ndax maa ànd ak ñooñu jëf ji jëf nañ ko dafa ni sañ ko mën a ko waxee man tey ñu koy jëf ba Papa Fall ñu ko bëgg leen man pour man yëf yi jeex parce que sama tubaab waaye léegi jënd boobu moo ko ci teg léegi léegi ci sa sa moo tax maa wala fekk nañu gas rek wax man à partir du fan sax yaakaaroon naa ni jëf moo ko yàlloo léegi waaye le premier ak léegi le 300 bi loolu nekk ci maa wala ko ci def man leen naa tax la gën leen naa ci def waaw fësalal sa baat ci ñoom daf ñoo jàppale ndax yow la ñu am yow la ñu yaakaar yow la ñu bëgg yow yokk suñu ndax gën a xeexalee suñu mbir ndax yaa ngi jàppale suñu yàq day yow yaa ngi fii yaa ngi sama yaa ngi doon béykat yi yaa ngi doon leen rek te kat moom ren li si dolliku mooy keroog bi nga xamante ne ndigal li wàcc na dafa ni sëriñ bi Mbàkke Kajoor teggil naa ko Baye Fall Baye Fall yi na leen bàyyi ñu concentré wu ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax bëgg nañu bu ëllëgee bu Sëriñ Tuubaa fay balay sa kenn ba ci ëppali sa njaboot Mbàkke Kajoor lépp lu fa jëm man Mbàkke sasu naa ko teggil naa ko Baye Fall daa ji wàññi ci saasi ci koppari boppam 300 000 jox sëriñ si ndigal lii moo jëm dund gi jëm Mbàkke Kajoor te boobaa ndigal li sëriñ bi nee na ma sànq am na lu mu ca doon ndax ku ko xam-xam ni c'est une chef d'entreprise diggante Maroc ak Sénégal lu ko fi neex la fii di jël boo toogee ñaari fan ñetti fan yoo gisul naaw na ci avion yi dem di jënd muy di ci wàññi par pare toog kuma moom di ko liggéeyal Serigne Touba lu mu am jox na ko Serigne si lu mu am liggéeyal na ko Serigne Touba ci jëmmal waaye nag na la wóor ni moom daa am pay moom naxew moom ku ko gis gars yi nii mu leen def Baye Fall nii mu leen def Fall lu ma leen balay sax parce que Serigne Touba keroog bi ñu tegee ci réunion dama jég xaw naa koo dóor ndax damay toog di soñño ba mu ni ma xoolal ambassadeur national bi ma tëddal dara nekk Serigne Sidi bu ñu woon tey prix bol moo xamal ma noppi naa ñu ma xamal yàgg parce que Serigne Touba xarit te loolu wax ju ma gën a neexee noonu man murit concret laa ci xam ak pare murit ndax lii ñu am Serigne Touba moo na ko def suñu xéewal yi ñu yor Serigne Touba moo na ko def billahi wallahi wa taala duñu ñemee duñu xeebe waaye lii mënu defal doy nañu sëkk fii koo fi gis Serigne Sidi dara la jox na ñuy xëy yoo xamante ni suñ ko doon tudd barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul dinañ lu ci xeeb waaye moom mi ni ko defal xeebul billahi wallahi wa taala ndax man mii di wax ak yéen barki Serigne Touba maa représenté Kirène groupe Sia Groupe région nord yëpp zone nord yëpp de Saint-Louis à Ourossogui
barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom ko def billahi wallahi wa taala lu ma ca neex laa ca dogal lu ma ca neex laa ca dogal portefeuille qui génère des milliards c'est des milliards par an su ma ko yéene di ko doxal di ko wax ba fii may waxante la toute la semaine inspection laa nekk samay chef yëpp naari dañoo recruter ay chef yu bees yu bëri ku nekk di jaar ndax chaque semaine ak ki may recevoir seen waaye billahi wallahi wa taala saa bu kenn demee ñu tàcc ma félicité di ma yuuxoo ko way waaw loolu yaa ko waral te jàmbaar yi barki Serigne Touba ñi bëgg lu gëm lu gëm leen walay sa li ñuy sàkk mu néew ak mu bëri ak mu tàkk xam nga ko lu ñu bëgg wax xam nga ko lu ñu bëggul wax xam nga ko li ñu mën xam nga ko li ñu jëlee xam nga lenn rek la ñu bëgg mooy doon say jàpp kaw ñun bëgguñu kenn bëgguñu lenn wóoluwuñu dara yaakaaruñu dara toppuñu dara xooluñu dara barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul lu ma wax Serigne Cheikh Thioro ci suba laa lay waxaat ñun loo amul yem na ko yam bëgguñu kon àdduna si noppalu nañu ndax demuñu kër kenn ñun xamuñu kër kenn lu muy sax ñun bu ñu lekkee ceeb bu neex barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul yàlla ko dimbale bu ñu naanee ndox mu neex yàlla ko dimbale dem nañ ba dëkk ñu naan ay ndox mu amuñu ko mënu fu ko def xam ko def man ñi ngi lay sant sant biir ñi ngi lay sant picc maa ngi seere ni billahi wallahi wa taala ay góor dëgg ngi ba lay koo ci woo téléphone ni ko Serigne Sidi nee na à la minute bu suivre lay def billahi jëriñ baake ni damay dem ba benn jamono def may dëkkees ci ay at mënoon na ni moo lu mag fuuf waaye jëriñ baake soo ko nee allo ni ko Serigne Sidi nee na xam nga lu ma ci tegal nu mu ko bëgg barki démb bi ma universel wooyee di ma soñ dama ni bëri daal sa wax dem fekk ko woo yaamarem ni ko fekk ma fa ñëw di woo Fallou ma ne mun ma Fallou tàggu na ma dafa dem ay jant ma woo ndaam ni ko fekk ma léegi jëriñ baax barki Serigne Touba ji ñàkk ci Serigne damay wax daanee la ko bindee xam lu ma ubbil ma def état yi léegi-léegi du ma bind sax yaay bind waññal mun ma du ma waññi yaay wañ lu ma def mun ma déedéet ñu paree mu dugal ci sensé sensé ñu def waa fekk non balaay sa loolu woon sa bopp da yaakaar ne mën naa ko da yaakaar ni ñuy faale nanu kenn ku dul yow barki Serigne Touba ñi ragal ñu faale wuñu kenn waaye gëm gi na gëm te nangu say doom nangu di jëfee say ndigal ci naaj beeg ci kenn looloo sax saa bu nee nee Serigne Sidi nee ñu jóg nekk ci la nga kon ñi ngi ñaan nga doole leen ndax ñun ñoo doxalee seen diggante ak yow kon mën na ñàkk bu ñu yegsee ba fii si yow ñu fàtte suñu jëmi bopp du caagi na doonoo doyal nu de barki Serigne Touba éternel kenn kii lañ nekk dañuy sàkk ba keroog ñu doyalu ñu benn la waaye bu ñu xasee ba ñëw ba ci yow balay si dañuy jéggi suñu jëm yi dana nu fàtte suñu bopp ndax ay góor ndax yaa dëkkee dina def waaye ñii nga xam ne ñoo nangu say dogal balay sa laa lay yëlwaan ngir jëmmi Serigne Bara ak billahi maa ngi lay ñaan ngir jëmmi màggalu ci Bara ji balay sa na nga dolli mbooloo balay sa ñii dañ laa bëgg gëm la wóoru la yaakaar la te yemalawuñu la dara kenn yéene lañ am moo di la liggéey kon balay sa na nga dolli féewal ñu ngi la koy yelwaan te dina ko sàkk te saa su ne na ngay fàttaliku ni sama mbooloo dañ maa bëgg seen yéene mooy ma yàgg fi kon yàgg googee li ñuy bëgg nga di ko ñaanal sa saa boo yeewoo balay sa ñu ngi lay yelwaan Serigne Touba nga dimbali ñi ñaan yàlla Serigne Touba mu dimbali la bàyyi la ndax ñun ñii kat mooy suñu yéene mooy suñu yéene te si la ñuy sax di ko ñaan waaye dee ko ñaanal sa bopp ndax dañ laa bëgg di gis faw yàlla na nga fi yàgg yàlla na nga wér yàlla na nga mucc loolu yéene liggéey Serigne Touba na nga ci teg sa bët na nga ko gis ànd ko bu wér ak bu tawfeex ak bu la ko yéene ak koo ko yéene jërëjëf balay si sant naa loolu jërëjëf ci bàcc ah ak yaa ma dem góor yàlla ak sama soxna Seynabou Ndiaye barki Serigne Touba à 23h passé lañ ko woo ni ko ñun kat yore nañu jëf yoo xamante ne bëgg ñu fanaan suñuy loxo ndax alalu Serigne Touba fa mu joxe rek lay fanaan te ñun ñii kat Serigne Sidi joxoon ñu kenn ginnaaw bi ñu defee ay ambassadeur am def ñu ay jaamam ñu di ko liggéeyal di xëyee fi moom di gont fa moom daf ñoo booleel ak jëmm muy suñu jëwriñ fi moom jox ñu ay ndigal jox ñu ay instruction ferme et que vraiment bu ñuy ay gor di ay nit yu nite duñu fayir mukk suñuy parole envers sa personne ngir gore moo ñu ko ëpp Serigne Sidi jom moo ñu ko ëpp Serigne Sidi ngor moo ñu ko ëpp Serigne Sidi yërmande moo ñu ko ëpp loolee yàlla waxoon Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam da koo dal moom Serigne Sidi ci njab yàlla nee na Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi ma lay sàkk di la wàcce ci kaw suuf dama laa sàkk ngir nga doon la modèle parfait ginnaaw bi nga doonee la modèle parfait ba noppi nga doon yërmande yi jaam li ñuy wolof fay tax du jar ñuy làkki arab du jar ñuy dugg ci aaya bés bu set moom waaye lu waaye gàtt nopp dégg nga wa maa arsalnaaka rasuulan illaa bi lisaanil qawmi yàlla nee na du ma yónni ci kenn jamono te joxuma ko jumtukaayu waa jamono ja ak doole ji supérieur ak la ñooñoo yor ngir ñu xam ne kii yàlla moo ko yónni te di ko wax te di ko def kooku yàlla ko wax ci alxuraan boo nee jàkk Serigne Sidi Mbacké billahi wallahi wa taala loo tëx ne xam ne kii Serigne Touba ko liggéeyloo
kii santul Mbàkke rek bëgg liggéey santul Mbàkke rek bëgg woot kii doogul yoon bi si kër sëñ Ndiéri Wane rek bëgg woot déedéet daa am ndigalu yàlla suñu borom investiture la ko yàlla samp jox koy darajay woote muy woote di yar ruu yi di leen yóbbu ci yàlla suñu borom di leen di tarbiya di leen di tasfiya di leen di tarxiya gannaaw bi ñu tarxiya bu noppi tasfiya soo ko amul doo mën a dëkk kenn xanaa xamoo am sëriñ su la yaree yee la yóbbu la ci yàlla su la mënta wàcce boole laaj mbindeef bu la nee la dinaa la jëriñ xam nga da lay nax ndax ñun ci société lañ nekk te société bi boo jàngul ay nasaraan boo mënul jàkkoonteeg doomu aadama amoo ay métier amoo yenn connaissance terrestre wax dëgg fa neex yàlla doo mën a jëriñ sa bopp bay jëriñ bi yàlla bi kon duñu amee tawfeex sëriñ bi dimbali ni nii mënu dimbali yar nu nii mënu yar defal nu nii mënu defal mënta ñàkk ñu sant ko ci kala melawa Modou Mbaye jaam xamuloo ko mooy borom lan waay sëriñ bi digul ma la melawa jaam xamuloo ko mooy borom lan waay ajoom la yàlla faj ba ñëpp xam ko yàlla walil garaame ba ñëpp yàlla yabal Jibrila mu fa ko fi buur dunya wa uxraa Seex Jiili mos la jug ci yangu yaakaar na ni gaay dem na ni kiraama ku ñëpp xam la ma la tey xiyaama xol ba daaleel bu yox dafay bu lépp dara ci mus la xam kenn mësu ko ñaan bu kubam sa daloo kenn mësu ko ñaax ci yàlla kee ka jot e yàlla gar xarit bala yi jox yebam yow kay xaawaram di koy jëlam képp ku di dana baalu mu jur del sa teel noo mën a mel bokk nga mu di naan sant yàlla ko mi maa ngi si di boole mu sant nga kër ne bool nga fond maala mu yàlla fond maala pour yàlla fond maala moo gën a daaw la gën a dee élection ku bëgg di ko di sëriñ Jiili Wane daan waaye ma dem kayit bu feeñ nga bind ko xanaa xalam li nga xam ci ay bilam ndax yàlla pour ñu yokk say njariñ yàlla ko sappu sa beeko yàlla ko naatal ko gàddu wa ñepp su leen di jàng balaa lu doom ni la may yow xanaa abal ma ku jàpp ci dellu si naa ñaanal ma ku jàpp ci dellu si naa ñaanal ma Seex Jiili Wane lu ma dal man fajal ma ko wala li tamit yow sa jàngara mun naa jël ma ci saafara jabat ko kenn man la jógle asage xar baaxam kee dugal kenn mën la jóg jàngam yaale naa yàlla ci bi bu fan lu jëm ci yàlla mu taw di jom imew ba moo de xam si la dool ba wasaam xam leen emer feeñ na si lamb sa jéem na seet jàmbaar ja kay jaaju kay jàpp cuure moom xoram am na bay yoo xam ne moom laay bëgg a teex Ahmadu Tasrif mooy melo wa sax doo di Sëriñ Jiili mu siiw mu baax ma naana ma xam malaaka yi kalaama Tasrif maa ngi bëgg a wuute la baay ba dellu si naa ci yow nga lay sa baar ba Tasrif maa ngi bëgg a wuute sa baay ba dellu si naa ci yow nga lay sa baar ba Tasrif maa ngi bëgg a wuute la baay ba dellu si naa ci yow nga lay sa baar ba way wi may way xamal ne yaay dalil ja yàlla may xada alaaji sa baay bu baax ba lu lay sa aajo dana ko fa jàng ñàkk saajo sa baay am àjjana ay jëndi sa mbuuti baay moo bi daan sekk tawal ci nit Sëriñ Jiili bu saxoo tiraanga la mos la am yaraanga
mooy xejjib yàlla mos la mooy bur yàlla li dale fi Ndakaaru dem ba maanaam ci li ma xam ci suma fenn maasam daa jara boole ak daaja te lu mu ñaan yàlla moom xa booli barayaak barataak barakatu batruwatu bii kulaamam kamaalatu sabooti baay moo fi daan sekki tawati mu saboo tiraangala maslaam yaraaga mooy xejjib yàlla masla mooy bur yàlla li dale fi Ndakaaru dem ba Matam ci li ma xam ci suma fenn Matam yaqulu sibtu Ahmadu Lamin Baara fi jaddil makina Ahmadu Lamin Baara yaqulu sibtu Ahmadu Lamin fi jaddil makina Ahmadu Lamin sëñ Baara yow mii di nit xam mi dëgg caaxaan déglul moom kañ borom kuy mi na kiimaan jaasi dogal ñi ba kun la yàlla daas ba mu ñëw jox yeneen ba mu jox Sidi Lamin Baara wali xaman dara jaam su ne jalañ ñii doon na leen sami maam fa aajo moo ci gën a gaaw bu Sëriñ Baara lu wax boromam mu na waawaaw day fal di folle ci lu gaaw Sëriñ Baara mat naa ragal ci day fal di folle ci lu gaaw Sëriñ Baara mat naa ragal ci alayhi salaatu wa salaam soo legee nga may nu jàll salaam di Sëriñ bi di Cheikh Ahmadu Bamba ki moo yéeme ak yéeme ak yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme ak yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme yéeme ak yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme wax leen yéeme ak yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme yéeme ak yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme wax leen yéeme ak yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme yéeme ak yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme wax leen yéeme ak yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme yéeme ak yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme wax leen yéeme ak yéeme Ahmadu Bamba ki moo yéeme yéeme
Coro Mbacké ki moo yéeme yéeme ak yéeme Amadou Ba Cheikh Coro Mbacké ki moo yéeme yéeme ak yéeme Cheikh Coro Mbacké ki moo yéeme yéeme ak yéeme
Thioro Mbacké ñam ci baange moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro Cheikh Thioro Mbacké kër mi baange moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro foo ko defee moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro Cheikh Thioro Mbacké kër mi baange moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro Cheikh Thioro Mbacké kër mi baange moo ko yelloo tey ñu way ko moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro Cheikh Thioro Mbacké kër mi baange ndax la way sa kër maam Cheikh Thioro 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 ndax way sa kër maam Cheikh Thioro ay ñu way la sa kër maam Cheikh Thioro ay ñu kañ la sa kër maam Cheikh Thioro ay ñu way la sa kër maam Cheikh Thioro ay ñu way la sa kër maam Cheikh Thioro Mbacké Kajoor sa kër maam Cheikh Thioro ñu ngi sa kër maam Cheikh Thioro ay ñu way la sa kër maam Cheikh Thioro Mbacké Kajoor sa kër maam Cheikh Thioro ñu ngi sa kër maam Cheikh Thioro kañ la ci say maam Cheikh Thioro kañ ñu way la ci say maam Cheikh Thioro kañ ñu way la ci say maam Cheikh Thioro kañ ñu kañ la ci say maam Cheikh Thioro kañ ñu way la sa kër maam Cheikh Thioro kañ ñu kañ la ci say maam Cheikh Thioro ñu ngi sa kër maam Cheikh Thioro Mbacké Kajoor sa kër maam Cheikh Thioro kañ ñu way la ci say maam Cheikh Thioro kañ ñu kañ la ci say maam Cheikh Thioro ñu ngi sa kër maam Cheikh Thioro Mbacké Kajoor sa kër maam Cheikh Thioro kañ ñu kañ la ci say maam Cheikh Thioro kañ ñu way la ci say maam Cheikh Thioro ñu ngi sa kër maam Cheikh Thioro Mbacké Kajoor sa kër maam Cheikh Thioro moo ko yàlloo tey ñu way ko Cheikh Thioro moo ko jàlloo tey ñu way ko Cheikh Thioro Cheikh Thioro Mbacké kër gi baange moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro Mbacké kër mi baange Cheikh Thioro Cheikh Thioro moo ko yelloo tey ñu way ko moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro Mbacké kër mi baange Cheikh Thioro Cheikh Thioro moo ko yelloo tey ñu way ko moo ko yelloo tey ñu way ko Cheikh Thioro Mbacké kër mi baange su ñoo féete suuf ndax moom ñu yëkkati dara sa toit musu ñoo féete suuf ngir ñoom ñu yëkkati dara sa toit su ñoo féete suuf ngir moom ñu yëkkati dara sa toit musu ñoo féete suuf ngir ñoom ñu yëkkati dara sa toit su ñoo féete suuf ngir moom ñu yëkkati dara sa toit musu ñoo féete suuf ngir ñoom ñu yëkkati dara sa toit su ñoo féete suuf ndax moom ñu yëkkati dara sa toit musu ñoo féete suuf ngir ñoom ñu yëkkati dara sa toit su ñoo féete suuf ndax moom ñu yëkkati dara sa toit musu ñoo féete suuf ngir ñoom ñu yëkkati dara sa toit su ñoo féete suuf ndax moom ñu yëkkati dara sa toit musu ñoo féete suuf ngir yow ñu yëkkati dara sa toit su ñoo féete suuf ndax moom ñu yëkkati dara sa toit musu ñoo féete suuf ngir yow ñu yëkkati dara sa toit fi am teranga ba di ko ndamoo moo ko ko may dara sa toit musu ñoo féete suuf ngir yow
toi. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ndax moom ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. fi am teranga ba di ko ndamoo moo ko ko may grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ndax moom ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ndax Ay Mbacke yaa gore. ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ndax moom ñu yëkkati Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf Seex Coro ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Seex Coro mi Rasulullah. Seex Coro mi Rasulullah. Seex Coro mi Seex Coro mi la. Seex Coro mi toujours la. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Loo xamee te jàpp ko lu mu nu jox nu fonk ko. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Su ko xamee te jàpp ko lu mu nu jox nu fonk ko. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Su ko xamul nu boole ko lu mu nu jox nu yàq ko. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Soldaaru baara baa ngi nii. Kuy dem na ñëw ni maa ngi nii. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Soldaaru baara baa ngi nii. Kuy dem na ñëw ni maa ngi nii. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Aman ko naan yoon baa ngi nii. Mu def du di rak lu ne. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Aran ko naan yoon baa ngi nii. Mu def du di rak lu ne. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Xanaa yëgoo ni mélodie moo nekk noonu balade. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Sax si lii du ma tadi day am ndam fu ma ci ne. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Say teranga la ñuy teru ma yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Say teranga la ñuy teru ma yëkkati grâce à toi. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Seex Coro Mbàkke la Seex Coro Mbàkke toujours la. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Seex Coro Mbàkke la Seex Coro Mbàkke toujours la. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati grâce à toi. Seex Coro Mbàkke Saraara Seex Coro Mbàkke Ebenence. Mosuñoo féete suuf ngir yow. ñu yëkkati
jàkkaarloo yow barke Serigne Bara barke Serigne Ba. Bara bing nu bolel Seex Joro Mbàkke ci la xam ne ñun mucc naanu bina bolel Seex Joro Mbàkke ci la xam ne ñun mucc naanu Bara bing nu bolel Baay Joro Mbàkke ci la xam ne ñun mucc naanu bina bolel Seex Joro Mbàkke ci la xam ne Joro bing nu bolel Baay Sidi ci lan xam ne ñun mucc naanu bing nu bolel Baay Sidi ci lan xam ne ñun mucc naanu Joro bing nu bolel Baay Sidi ci lan gëm ne ñun mucc naanu bing nu bolel Baay Sidi ci lan xam ne Bara bing nu bolel Baay Joro Mbàkke ci la gëm ne ñun mucc naanu bing nu bolel Baay Mbàkke ci la xam ne Baay mucc naanu Baay Faal ci leen nu dono Baay Faal ak leen nu weesu Baay Faal dara baaxu ci Baay Faal Seex Sidi Mbàkke Baay Faal yaa nu dimbale Baay Faal ci leen nu dono Baay Faal ak leen nu weesu Baay Faal Seex Joro Mbàkke Baay Faal Baay Faal yaa nu dimbale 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 Baay Faal Seex Joro Mbàkke Baay Faal yaa nu dimbale Baay Faal Baay Faal Baay Faal ci leen noo dund Baay Faal ak leen noo weesu Baay Faal Seex Sidi Mbàkke Baay Faal yaa nu dimbale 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 Baay Faal Seex Joro Mbàkke Baay Faal yaa nu dimbale Baay Faal dimbale Baay Faal yaa nu dimbale Baay Faal yaa nu dimbale Baay Faal Seex Joro Mbàkke Baay Faal yaa nu dimbale Baay Faal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi. sëriñ bi nee na. mi ngi sàkku ñëpp àgg suuf. fii de ay taalibe rek a fi ne. kon ndigalu sëriñ bi mooy na ñëpp commencé egg suuf. nee na yóbbu saal bi. yabali ma ko kenn. ñëwal ñëwal. waaw ñëwal. man sa ñama fa. ñëwal ñu ngi siyaare Griff ak jataay bi. di Serigne Seex Joro Mbàkke. yéen ñëpp ngeen mën a gis. yéen ñëpp ngeen mën a gis. yéen ñëpp ngeen mën a gis. di nga jëfe. ak leen suuf ku bëgg a jariñu tey ak ëllëg ak leen suuf. ak leen suuf déglu sëriñ bi. ak leen suuf ngeen déglu sëriñ bi. mbokki taalibe yi mbokki taalibe yi daa am loo xam ni daa mënut a ñàkk ñu wax ko lu fu waay wax lu mu baax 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 ndigalu
sëriñ bi moo ko féete kaw laa tafriqu shay'an bi xayri izni la sëriñ Tuubaa wax murid lu mu def te jëlul su ndigal du su leen dara lu waay wax lu mu baax noppi gi sëriñ bi digle ak egg suuf gi sëriñ bi digle moo ko gën ci yow loolu wér na kon ñu ngi siyaare sëriñ bi di sëriñ Cheikh Thioro Mbacké di xalifa sëriñ Amar Fall di sunu sëriñ ñu yaakaar adduna ak àllaaxira gënu jëm di sëriñ Sidi Mbacké borom xaas balay sa ñu ngi lay siyaare sa njabootu bopp gaa ngi sa taalibe bopp yaa ngi sa jaami bopp yaa ngi ànd ak ki nu gëm ki nu yaakaar ki nu wóolu ki nu sopp ki nu topp di sëriñ Sidi Mbacké borom xaas di sa jaam di sa taalibe di sa rak di sa doom di sa lépp sëriñ bi la taalibe yi amoon yéene ci moom amoon cofeel ci moom amoon ak cant ci moom di ko joyal di mandargaal seen cofeel ci moom di jëf loolee nasaraan di wax naan bëgg amul waaye ay mandarga day bëgg ñoo am y a pas d'amour y a que des preuves d'amour bëgg amul ay mandarga yi dama la bëgg rek a fi ne mandarga yooyu la mbokk taalibe yi maasee dajaloo jël lii ñuy wax alquran di waxu yàlla suñu borom ak lii nga xamante ni moom la ñuy wax sijaada ñu si gën koo xamee ci lu ñuy taxaw di ci jaamu yàlla suñu borom di ko mandargaale suñu cofeel ci jëmmi sëriñ Sidi Mbacké borom xaas waaye moom sang bi dimbali gi nga ko dimbali ba yekkati suñu borom xamal ko suñu borom xamal nga koy xaat ni moom mii kat mënoo fi ne lii mu ko yeeyoo mu ne taalibe yi nga nu maasee jël addiya ji jël cant gi joyal ko génn jëmm muy sëriñ Sidi Mbacké muy sëriñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam te ne mooy suñu sëriñ lii nga xam ne alxuraan moo ko yeeyoo lii di sijaada moo ko yeeyoo ndax moo nu gën a xam yàlla suñu borom bu ñu nekkalee ci kër bi ñun ñuy bàyyi faalam nekkal ko ci naaj looloo sabab bi ko jaam yi jooyalee kàddu cant gi ba noppi mu maasee noo dajale ñun ñi nga xam te ñooy ay njabootam di taalibeem muy ñëpp koo xam ne nag daf noo bëgg te yemalewu noog dara ñu gëm ko wóolu ko te yemalewu nu koog dara mu rëgal nu indi fii fi sa kanam di sàkku ngir nga dolli mbooloo mi waaye balay sa ñun laata ñuy tabbi ci loolu ñun ñii ñooy sax te sàkku gi ñuy sàkku billahi wallahi wa taala genn rek la mooy mu yàgg fi tëwee te li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba mu jëf ko ba matal ko ak ay bëtam ñun de loolu la ñuy sàkku ñun taalibe yi loolu la ñuy sàkku ñu ngi siyaare suñu way jur bopp yi ñu fi fekk ñu ngi siyaare sa mbokki bopp yi ñu fi fekk ñu ngi siyaare bu baax suñu way jur soxna Binta Sougou di siyaare ahlu Mbacké gi fi nekk yëpp ak ahlu Sougou gi fi fekk yëpp ak ahlu Aydara ñëpp bàyyiwuñu kenn Mbacké balay sa ñu ngi lay seedal ak cant gu ñu ko ameel ndax mooy sunu sëriñ mooy ki nu gëm mooy ki nu yaakaar mooy ki dox suñu digg ak Serigne Touba bu nu ñëwee ba fii fi yéen faw rek la répétition elle est pédagogique mënta ñàkk sant naa du doy ndax fa amma bi ni'mati rabbika fa xabis moom may yi bu taxawul nu sant gi taxawee may yi doy taxawul kon sant gi du taxaw sant nañu Serigne Sidi balay sa gërëm nañu Serigne Sidi bala ay sa ñi ngi ñaan ci yàlla yonent bi Serigne Touba Serigne Sidi mii moo dolliku na nekk jant na tiim ñëpp ku mu maaseel jamono yàlla daa bëri yërmande yàlla day def tan lu zulaat fu ne mu def fa dara te du yàq si yàlla bi mu doon dara kon na def moom yow mi ko am mën ko na di ko def te ku ko am nga def ko lu yaakaar ko ci yow di ko jëmee ci jëmmam balay sa ñi ngi la koy yelwaan nga dollil lu ko lu mu mën ren bu demee nii Serigne Sidi dina mën lu ko ëpp yàlla na egg ni yoon bu ko dara dox bu ko dara gaar na wér na ni cëng bés bu set ñu koy gis ci ànd ak moom ci liggéey bii mu ne di liggéeyal Serigne Touba moom mbokk taalibe bii ñu àndal bég nañu suñu xol sedd na ñu ngi lay sant bu baax a baax Mbacké te di ñaan di la fi yàgg fekk te di làq sa ngërëm saa bu ñu fi yegsee. Thioro Mbacké bii Sidi Mbacké bii ndax Mbacké dana jàkk ci ñoom. Sëriñ Amar Fall gën a jàkk ci ñoom. ci kanam soxna Sougou bi seen jëf kii Sëriñ Amar Fall Mbacké seen waajur waa ngi jàkkaarloo moom Rasulullah ngi jàkkaarloo moom barke Sëriñ Bara Mbacké man wóor na ma man sëriñ wóor na ma man jàkkaar du lu may laam la Sëriñ Amar Fall Mbacké nii may jàkkaarloo bu jàkkaarloo yëpp léegi seen dëm barke Sëriñ Bara bu leen xool rawaat dawaa gàllaat ñaari kàddu sëriñ man maa ko wax tey ak démb. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay te képp koo xam ne fekk nga jotaay bi rek ak cant yàlla war na la war ngaa sant yàlla bu baax a baax a baax. mbokk yi ak dégloo ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu baax a baax di julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waaye di sant nag sunu yaakaar àddina ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sang bi lii bu ko taalibe yi defee lu war a mën a nekk la
ndax dama ni yow bu fekkoon jaan nga ñaari bopp ngay doxee sëñ Bambaay sa maam Seydina Muhammad tey sa maam ndax maam Moussa Ngane Diouf la ñu wax mu dem Badiane am fa Daara Badiane ak Lambour de Badiane ak Jaxeer Badiane mi bokk ndey ak baay mu jur Anta Sall mu jur Jeyla Ja jur Awa Ba Faamata Saw Awa Dikka Kamara Ndumbe Daano Ñang Daaro Sànqe maam Asta Waalo Mbàkke maam Jaaratullaahi way jur Xaadimu Rasuul waaye Xure Jeje bi mu bokkal mu am mu jur Jeey Ture mu jur Mariama Ture mu jur Kumba Sekk Jama Alsaan Tuja Penda Jama Jeey Ture jaxee tam maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay bi ci Louga waaye Sëriñ Matar Ndaam Lo ñu jox ko moo jur Mor Demba Binta Lo ñu jox ko Soxna Sanaba Gueye mu am caag moom ñeenti doom Burku Demba Sanaba Njaay Demba Sanaba Ali Demba Sanaba Njugo Demba Sanaba Burku Demba Sanaba jur Bëre Mbërgu Lo mu jur Ndamburi Samba mu jur Soxna Anta Kan mu jur Soxna Selo mu jur Mamour Anta Sali ñu waaju Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Njaay Demba Sanaba mi mu bokkal ki naan góor gi ma Samba Thiam jël jigéenam bi naan soxna Aram Lo jox ko mu am ci soxna maa faa waajal mi waajur Sidi Hadji Mal mi ci Tiwaawan Mbàkke dama ni yow bël dembaak meew dembaak mbottu dembaak sakkal ma gën demba sa maam moo tëral nag i dem naa ni gaayaan te sa maam rek a Cheikhul Khadim bind lettre ni ko faalam bi andaka yaa Mouhamadul Amin Baara andaka sattanaalu maqaam nekk di ko fii jamin am sari kenn du sa maam li kulli man bi yetaal xal na jaa min kat dara du yaaw fi yomi na jaa boo waree dëkk bi ba mu jeex kenn du ko kudd sa maam najaahum baaxi min an-niiraani dunya wa uxraa wa min al-xusraani kii ci lu kudd sa maam bu ñu toogee fii bëggante ginnaaw yàlla ak yonent bi sëñ Bamba sa maam ñu ko defal de daa am jëng sang bu ñëw bi ci moom ni ko Seexul Xadiim mu ne ko naam mu ne ko damaa jàll gis ni sa taalibe yi foo leen fekk ak toppante bëggante dee nekk ci seen biir sëñ Bamba ni ko xam nga loolu lu mu doon yàlla borom dama koo ñaan mu musal ci sawaru àdduna ak àllaaxira ñu laaj ko sawaru àdduna yi mooy wan mu ni mooy bañante taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fu ñu dajante bu doon fii bés kiri koro ñu dajante fi ñoom ñaar kii bu kuddee kii sujjóot kii ful di seen diggal loolu sa maam ñu ko defal waaye sa leer gii nga xamante ni moo waroon mbooloo mii ñëpp ñëw te di la dagaan nag Mbàkke nga ñaanal ko mu gën a yàgg amiin te mu gën a wér te bu wéree yàlla na yor amiin te bu yoree ñu taalibe yi yàlla nañu koy gis ndax lu mu yor rek bokk na ko buñ ba mu jeex tàkk mi ngi ni toog dañ koy ñaanal mu àgg ni yoon benn pakk bañ koo fel Sëriñ Amar Fall Mbàkke nag bu ñu ko waxee mooy borom liggéey bu sell ba kenn du moom maa dëkk ak Sëriñ Dan Amar Fall Sëriñ Dan mi nga xamante Sëriñ Amar ko jur mi nga xamante ni yaay xalifaam mu nekk li ma loo xamante lu yéeme ci sa maam di Cheikh Mouhamadou Amine Bara boo ñëwee fee ci Louga am na ci ndaw soo xamante ni yàlla suñu borom da koo dénk fukki doom ak ñaar yëpp ku ci am rek yàlla suñu borom defal muy gën a boromam ki ko yàlla suñu borom mujjee dénk keroog bu ma fekkee ci sa maam ci tëdd boobu ci tànt boobu ñu naan Louga ci quartier bi naan ke Serigne Bara Cheikh Mouhamadou Amine Bara da ko ba mu ñëw ni gasal leen ma kaam mu ñu gas ñu dugal leen ko juddoo ko ci boobu suñ boppa tool mu ñu ko jénn mu jénn mu ñu ko dana dund gudd fan dana bari xaalis dana bari kattan loolu kooku bu àggee Louga ba léegi moo fay maam kenn du yow Mbàkke jërëjëf Mbàkke mbooloo mi sëriñ bi nee na jërëjëf sëriñ bi nee na mi ngi sant tey gërëm nee na sant gi nag da koy jaarale ci sëriñ Sidi nee na moom nag lanti noor la du téye diwlin nee na mu jàllale la ko nee na ngërëm li nag da koy sant yàlla suñu borom nee na moom mi nga xamante ni moo nu sàkk te boole nu ci doomu aadama yi nee na ba noppi boole nu ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ba noppi teg nu ci boole ñu ak njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul nee na bu nee Serigne Touba nag Serigne Bara ngi ci biir nee na te bés bii nag Serigne Bara moo ko waral nee na Serigne Bara moom mi nga xamante ni bis bi ma gënee àdduna ca Touba fee jumaa ja nekk nee na keroog joojee bi nga xamante ni Serigne Bara ñëw na ci daara dunya ci la Serigne Touba tàmbalee seexal ay nit nee na daal di woo mag ña nekkoon fa moom biñ ko wuy see mun leen kenn ku nekk ci yéen bis ni ki tey na nga ma wax li nga bëgg ci àdduna ak àllaaxira gën a jëm mu defal la nee na mag ña kenn ku ci nekk daal di wax Serigne Touba la mu bëgg nee na Serigne bi nangul leen ko nee na kenn rek la ca tegal ay sart nee na muy Serigne Ndam Abdourahmane Lo ndax nee na Serigne Ndam Abdourahmane nag la mu sàkk woon ci ku tedd ki mooy
nee na dafa sàkk ci ku baax kii. ku ko bëgg. ku ko bëgg. wala ku ko liggéeyal. maanaam foo defee bàkkaar. foo defee ci bàkkaar. moom sëñ Abdourahmane jël bàkkaar. moom sëriñ Abdourahmane daal di jël bàkkaar. taalibe sëñ Tuubaa yi. nee na taalibe sëriñ Tuubaa yi. ku ci yàlla nar a yóbbu sawara. ku ci suñu borom nar a yóbbu sabara. na ko bàyyi moom mu dem sawara. na ko bàyyi moom. mu dem sawara moom sëñ Daam mu dem safara moom sëñ Daam Abdourahmane Lo. sëñ bi ne ko loolu dafay am charte. nee na loolu nag Serigne Touba daan ni ko dafay am charte. ne ko charte bi lan la. nee na Serigne Daam Abdourahmane Lo ni Serigne Touba charte bi nag mooy lan. sëñ bi ne ko. nee na Serigne bi daal ni ko. bis bu nekk da ngay julli ñaar rakk. bis bu nekk da ngay julli ñaar rakka. di ko naafila. te alxuraan bi lay doon. te alxuraan lay doon kaamil. ba mat sax. sëñ Abdourahmane nangu loolee. nee na Serigne Abdourahmane daal di nangu loolu. te loolu la sax. nee na ca loolu la sax. ba suñu borom bi ñëw moom ci coobare. nee na ba suñu borom daal di tàmbal ay dogalam ci moom. kon nag war nañoo sant yàlla bu baax a baax. nee na kon nag ñun ñii war nañoo sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. sant Serigne Touba. sant Serigne Touba. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tam suñu borom bi yàlla dolli ay mayam ak leeram. nee na sant Serigne Bara ba noppi di ñaan suñu borom dolli ay leer ak mayam. li suñu borom bi wax ci moom. nee na li suñu borom wax ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. amul ci benn sikki sàkk. nee na amuñu ci benn sikki sàkk. te itam waxewuñ suñu bakkan itam la. te nee na it waxewuñu bakkan. ku bëgg sëñ Bara. nee na ku bëgg Serigne Bara. ku bëgg njabootu sëñ Bara. ku bëgg njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. góor la wala jigéen. nee na góor maa jigéen. mag wala ndaw. mag wala ndaw. boo noppee nekk ci àddina. nee na boo noppee nekk fii ci àdduna. suñu borom bi tàbbal laaj. suñu borom daal di lay yóbbu àjjana. bu la neexee ak bu la naqaree di nga dem àjjana. Bakay seddale bu dee Yàlla mu di Yonent bu dee Muusa mu di Aarona Seex Coro yaay seddale ndokk yàlla bi ñu yàlla joxe kilifa gu mat kilifa. nee na ndokk nag bi suñu borom joxe kilifa gu mat kilifa. addina jaxasoo na. nee na adduna jaxasoo na. am na ba tey am na fi ñoo xam ne dara yëngal. waaye nee na am na ba tey ñoo xam ne dara yëngalu leen. yàlla rek la ñuy xeeñ. nee na yàlla rek la ñuy wër. moom rek la ñuy seet. nee na moom rek la ñuy seet. te doomu aadama yi itam ñu ci bëree bëri ñu doon nelaw yeewu. te nee na doomu aadama yi it ñi ci ëppoon di nelaw yeewu nanu. ndax ñi ngi xool. ndax ñi ngi xool. ñi bokk ci Serigne Touba. ñi bokk ci Serigne Touba. te tege ci yoon. te tege ci yoon. nit ñi xam nañ leen. nee na nit yi xam nañ leen. fu ñu mënti nekk ci àddina. nee na fu ñu mën a nekk ci àdduna. des na leen fa fekk. des na leen fa fekk. lu ñu bëgg. lu ñu bëgg. lu ñu wax. lu ñu wax. ñu def ko. ñu daal di koy def ci saas. lu ñu bëggul. lu ñu bëggul. kenn du ko def. kenn du ko def. naka noonu safaan. nee na naka noonu nag safaan ba. am na ñu jege sëñ bi lool. nee na am na ñu jege Serigne Touba lool. maanaam ci deret. ci deret. comme la ma wax naa mel barki démb. nee na comme la mu doon wax naa meen barki démb. waaw jege sëñ Touba ci deret. nee na jege ku tedd ki ci deret. ak jege ko ci maanaam jëf ak jikko. nee na ak jege Serigne Touba ci jëf ak jikko. loolu mooy li am maanaam. nee na mooy loolu mooy li am maanaam. yàlla na ko sëñ Touba. nee na yàlla nanu ko Serigne Touba amiin. ah mbokk taalibe yi dund nañ bu baax a baax. nee na mbokk taalibe yi Serigne bi nee na bëgg na xolam sedd na. seen mbir mépp ci jëmm ji rek laa koy xool mooy sëñ si. nee na suñu mbir yëpp mi ngi koy xool ci jëmm ku tedd ki di Serigne Sidi Mbacke borom xaas. di ñaanal suñu waajur yi. nee na mi ngi ñaanal suñu waajur soxna Bintu Sugu. lépp ñoom. nee na lépp mooma. yàlla na ngeen ci fekkee lu bëree bëri. nee na yàlla nañ ci fekkee lu bëri bëri amiin. doyloo gun ci yéen. nee na doyaloo gun ci moom mukk. doyloo gun ci yéen. nee na doyaloo gun ci ñoom mukk. yàlla nañ ñu gunge ba ca kanam. nee na yàlla nañu ànd ak ñun di nu gunge ba ca kanam. fii yéen ñu ngi leen di gis. nee na feeg ñu ngi leen di gis. suñu xel day gën a dal. nee na xelam day gën a dal. maanaam dañuy gën a ñeme itam. nee na maanaam dañuy gën a ñeme itam. ah ndonga li nga xam ne moo jiite woon si kar si. nee na Aziz Ndiaye mi nga xam ne moo jiite woon si kar si. Cheikh Abdou Aziz. Cheikh Abdoul Aziz. waaye yéeme bi moom bëgg naa ngeen defal ma ci band. nee na yéeme gi nag moom bëgg nañu defal ko ci enregistrement band. te ki yéeme itam. te yéeme gi itam. nee na te yéeme gi itam. maanaam ki yéeme na nekk sëñ Touba rek. nee na ki yéeme na nekk Serigne Touba. sëñ Aziz déggal bu baax a baax li ma la wax. nee na Aziz Ndiaye na nga dégg bu baax li mu la wax. waaw ton bi neex na. nee na air bi neex na. lu mu gën a traîner rek moo ma ci gën. nee na lu mu gën a traîner moo ko gën a. Mbacké kenn yoon ca ni loolee kat Serigne Sidi bi mu taxawee fii janoog sa jëmm ji nee na daa mel ni suñu borom da ko koo dikkal ci xel mu daal di koy tamp nee na ci fii la ko daaje fii mu taxaw. loolu xam na. wér na jërëjëf Balaye. jërëjëf jërëjëf. dafa bàyyi xel ci moo waxoon démb. nee na nee na Serigne Sidi daa bàyyi xel ca la mu waxoon démb moom Serigne Cheikh Thioro. jàng wala way. nee na jàng wala way. nekkul du yuuxu rek. nee na nekkul du yuuxu rek. way bu ne day am daaneel. nee na way wu ne dana am daaneel. te léegi ni ngeen ko wayee léegi. nee na nii nu ko wayee léegi.
nga xam ne bu doon musique. nee na bu doon musique. dañ naan instrumental. nee na dañ naan instrumental. waaw ñu xam dara ci musique ñu xam dara ci musique. Serigne Sidi nee na am nañu tiit bi mu daajee air nee na am na. daal Modou Mbaye Diène seen fi dem. ak sëñ Mourtala. gis naa ko mu ŋàng di ko xool naan fu mu jëlee lii fu mu ko répété yëguma ko. ba tey itam mën nañu wax ne maanaam musique gu solo la. nee na ba tey Serigne bi nee na mën na wax ni loolu bu ñu ko doon tuddee musique musique gu solo lay doon. am na ñuy wax soul musique aussi. nee na am na ñuy wax soul musique. Serigne Sidi jërëjëf. nee na Serigne Sidi Mbacke jërëjëfati. yéeme bi daal man bëgg naa ko te maanaam Serigne Touba bi bu ko dara rax ki yéeme daal mooy Serigne Touba. nee na daal Serigne Touba gi bëgg na ko ci yéeme gi. nee na nag bu dara rax Serigne Touba gi yéeme gi moom lu doon Serigne Touba rek. jërëjëfati Mbacke Balaye. maanaam ñun ñii ñun maanaam yéen a baax rek waaye ñun yéemewul. da ngeen a baax rek waaye ñun yéemewul. nee na ñun danoo baax rek waaye moom day daa bokk suñu yéem. dañuy seeñu ginnaaw. nee na di naan ndox mu sedd. maanaam di tëdd di nelaw ba jant bi maanaam laal ñu doog a ne maanaam jant bi fenk na. waaye ki yéeme daal mooy. loolu lépp de Mbacke Balaye sa teew te yéeme nag. Serigne Touba daal moo yéeme jur. wér na nu Mbacke jërëjëf Balaye sa. waaw sant nañ ci biir waxtaan bi suñu kilifa defee ñoom sëñ Ahmed Sow. waaw ngeen may ñu rek ñu siyaare ji ko génne leen yoon fii. jërëjëf.